di liggéey té yalla tax ndar tax ñu jog ndar rek tax ñu jog bëgg rek défar ndar liggéey ndar ku nekk gis na brigade verte 6h du matin lay génn kërëm ci biir lëndëm bi di dox ci biir roq bi bandi yi di la sifflé ngay daw di daw di daw ba génn taliba ngay daw di wut auto bu la yobbu ba sa service ba nga wara xey service ba 7h du matin wala fekk sa place juste ngay liggéey ku nekk gis na ku jog fajar gis na brigade verte ci diggu talibi muy balé ci lëndëm la ñuy balé kon nak suñu jëlé ñu ni ADC ñoo ni fay ba ñuy jël waxu ñu contrat lañu am contrat bi wèr la waxu ñu at bi la yam waxu ñu wèr bi la yam dañ doon liggéey ta waxon nañ ñu li à vie la waxon nañ ñu loolu amna ku ñu wax demba ña mas non wax né li mën na nek à vie bañu nekké fi di liggéey nak dañu yaakaaron ni Bamba Dieye même bu fi togul kenen ku fi tok dana jappalé jigéen ñu jigéenu ndar ñun nak jigéenu ndar ku ñu jappalé mo ñu taxa jog ñun dañu tok ba le 10 bi passé yegunu tinnu ñu woñu ADC ba ñu ñew né le 30 la sen contrat di jeex jigéen ñi fébar nañu ñi daanu nañu xam ñi jaxlé nañu ndaxté ñi ñongi bok sen ay nat war ka fay amul luñ ko fayé ñi ñongi jël ay bor war ka fay amatu luñ ko fayé ñu jëm ci tabaski ouverture ñew ñenn ñi ba légui sen ay dom inscrit wuñu ñenn ñi amunu fourniture Mansour Fay na xamni ñun ay jigen lañu Mansour Fay nanu gessu ñun ay jigen lañu ta sonu nanu dafa waron tok jappalé ñu waye warul ñew taxaw ne nañu arrêté arrêté bi ñu arrêté metti nanu ndax amuñu fuñu jëm jaxlé nanu ndar mo ñu taxa jox liggéey nanu nak 1 an 8 mois ñong kay liggéey ci maire bi mosuñu absenté ben yoon 1 an 8 mois ñong kay liggéey amul ben bis bu ñu arrêté suñu salaire digënté le 1er le 3 lañuy massa jox suñu xaaliss kon nak Mansour Fay nanu gessu ñun ay jigen lañu ñongi ci gannaawam ndar lañu bok na xamni ñun ay jigenu kessé lañu na xamni nak suñu doomi yi ñongé tok inscrit guñ leen na xamni suñu doomi yi amaguñu fourniture amaguñu dara mom mu ñew taxaw warnu jappalé ba paye dindinu tek nu fé metti nanu nak